ziar mboolem mbokki taal bi seetaan rek ñu dégg si jàmm rek ñu ñaan suñu def ci jàmm ci muy def jàmm ci délégation boobu ñu taxaar ko ñaan nag ñoo ko loolu ñu ko ñaan na suñu am suñu mbir mën na faru ñaan baax suñu wasila suñu mboolem mbàkki tam suñu ak mboolem dem suñu tubaab taal bi yëpp mu mel ne tey ñu ngi fi ci penc suñu Bassirou amal benn jotaay boo xam ne ak mboolam ànd moom war na Serigne Touba ñun ñoo ko wootee ànd ko seen kilifa seen jëwriñ seen Babacar mu kabbaloo ñi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci social ñëpp xam nañ ko ci liggéeyal Serigne Touba jëwriñ ji mag gi nga xam ne moo jër ne daal yëpp nag seen Saliou Mbacké Bourane daal jógee ba Touba nga xam ne léegi lañ des si ñoom ñu teewlu lañ ci biir ñi ay gan yu mag yi képp yoo xam ne gën Serigne Touba si ñu ànd ñun liggéey bi yëpp ñenn ñu jigee Dakar ñenn ñu jigee Touba ñenn ñu jigee Saint-Louis ba Casamance sax ñu fa jigee kon ñu mel ne liggéey la boo xam ne yaatu na lool lii saw si nag mooy bëgg rek fexe ba képp koo xam ne ki yaa ngi fàttali woon ne Serigne bi di def la war a def ci yoon bi loolu nga koy wax ñu fas yéene noo xam ne dañ saafara loolu ci anam ñu gën a tegginee ci anam ñu gën a selle su fekkente ne dañ def ko ci ay ak dal ak ñu gën a selle surtout ñu seet beneen yoon loolu mooy taxaw bu mbooloo bi ñu bëggoon na tey ñëw fii ci pénc Serigne Bassirou def fi suñu jotaay bu njëkk lancé fi mboolem liggéey bi xam ne ko ñëpp xam ne am na mbooloo mu taxaw moo xam ne képp kuy wax ci Serigne Touba loo xam ne du noona dañ ko doon ko jëm a sàmm loolu mooy yitte bi su ko defee nag ñu ngi fii ci waañ bi ñoo fekk fi waa soxna ñu daare ni ak soxna Fadj mi nga xam ne mooy jëriñu liggéey bi soxna Serigne bi ak mboolem ñu ko ànd ak ñun ñëpp ñu nekk ci liggéey bi ba def mu rafet lool te ñaan Serigne Babacar mu kabaro suñu la lool digëre ko ba lépp nu nam ci liggéey bi suñu def na ci kattan def ci tawfeex ba mën ko doon ko bëggee ak seen xol